àdduna moom boo oyofalee sa dund rek yaakaar naa di nga dund mu neex kenn du la daa ko dund ci àdduna waaw loolu diisal nag dina diis nañ def loo xam ne loolu la ñu mën daal def loo mën wax loo mën boo tëddee da ngay nelaw bu mu ñu jaral ñu dem di lebi wala di jël alal ju ñu moomul lépp te bu paasee da ngay am gàcce nit ki la nga am rek ku nekk li nga am loolu ngay nduggee marché la nga am boo ca doyloo rek suñu borom dina la defal ay tawféex te di nga dund bu neex dund bu teey dund bu dal waaw tabaski moom jarul yenn yi daal yu métti métti yi waaw yàlla tegul kenn lu mënul ndax nee boo amul xar sax mun ngaa tabaskee béy boo amul béy mun ngaa tabaskee ginaar yàlla mettilul dara ñun ñoo metti suñu dund rek waaye ku nekk boo góorgóorloo rek suñu borom def ci tawféex daal waaw yàlla nañ tabaski si jàmm ñiy dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm ak salaam incha allah. macha allah yow tamit nga dem ba am sa cantine bu mama bu mag a mag amiin yaa rabbi amiin ñu bokk lépp fekk ko incha allah rabbi te mu doon suñu njiglaay yow yàlla nga dem ba sa liggéey bi dem ba ca kaw a kaw ca kanam ci lu baax incha allah loolu lañ lay ñaanal lañ lay suivre bu baax di la topp nag waaw yow rek la ñuy bëggee. en tout cas merci beaucoup c'est que dama bëggoon a ruube la fekk ma may wax nga may. tàmm naa yooyu. maa ngi wax nga may reetaan maa ngi wax nga may léegi. xaar nga sama fans nga nag moo tax su ma la gisee rek damay bég damay reetaan moo tax waaw lépp ci bég la rek moo tax waaw waaye du pour ruube. en tout cas merci beaucoup dégg nga man ma est-ce que lii bi benn ñaar la. fukki dërëm benn fukki dërëm la rek. ma ne dara seerul. pour man benn 100 foofu la man may yaay étudiant yi fii xam nañ ma bu baax buñ ma gisee dañ ma xam ne maay seen yaay dara seerul fii akaru juróom fataay fukki dërëm pinton 250